5M TV Sénégal chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci xibaar yi li ci xibaar yi rek dañuy tàmbali wax nag ci dogal bi nga xam ne rek moom la ñu jëloon daal di koy teg ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw rek procès ba mu amoon ci diggante ndaw si lee di Adji Sarr suñu natango yi lee di waa RFM ñu xam le ni nag kon moom Ousmane Sonko ak i avocat wam yi tey jii rek ci bu juróomi waxtu ci ngoon jotee la ñuy rek mujjee am seen délai bile maanaam délai bi kon tey jii lañ koy daal di dakkal ginnaaw googee sax nag daan ba nga xam ni chambre criminelle bu Ndakaaru daal dina koy teg ci kawam ñaari atu kaso yi nga xam ni da koo war a tëj ginnaaw bi lépp procès moom ba tey rek journal bi ma ngay dolli di xam ni kon leader bu Pastef bi war na nag mën a waxtaan ak avocat wam yile moom Ousmane Sonko rek ñu daal di koy daan ci benn fan ci weeru juin fukki fan ak juróom la waroon toog rek ngir mën a def bile appel waaye mu mel ni loolee defu ko sax ba tey jii la app bi daal di jeex nag moom Adji Sarr ak kile di Ndeye Khady Ndiaye ñoom moom mujj nañoo def li nga xam ni moom mooy appel bi.